Premier combat bi ci biir ñoom mooy Yahya ak Ndongo Lo. Deuxième combat se prépare. Thiatou Cité Bissap. Thiatou Ndingler se prépare. Doxo bay. Bokk amateur yi. xale supporter yi. ñu ngi leen di nuyu. wax nañ ne. tey jii dañoo des boo xam ne. Serigne Ndao Niass ko gën a leen bés bi. déedéet. Alaaji Pulaar yi. maa ngi lay nuyu ñu leen ñu Alaaji Papa Mbaye maa ngi lay nuyu ajaratu Miki Cuur Njaxat Ayda Njaay ñu ngi leen di nuyu wàcce Pape Seck su ma ko tegee ci loxo